jërëjëf mbokk yi nuyu nañ leen ziar leen ñoo ngi fii ci Diamaguène ñëwoon ci open press Liss Ndiago ki ñu jàkkaarloo nag kenn du leen ko présenté muy Macoumba muy tëggal Liss Ndiago Macoumba nuyu naa la. maa lay fay bu bëri doole. waaw mais Macoumba tey ñu gis la nga ñëw open press bi nga bàkkal Liss Ndiago lu neex est-ce que open press bi waroon naa mën a demee nii. waaw gis nga mais Diamaguène ak yàlla ak dogalam quoi. waaw maanaam tey jii nii doomu aadama da ngay sababul benn affaire rek mais yàlla mooy décider quoi. léegi suñu borom moo ko dogale woon noonu. te tamit xëy na tamit ful boobu noonu mun naa daa xajatul fii quoi. te samedi bu yàggatul samedi bu def yàggatul quoi. ñun ñëpp teel a préparé samedi dem moom loolu noonu. parce que yéen bu ñu amoon tey jii nii maanaam moo ñu jël suñu temps tegal suñu mbër lépp lu ñu ko répété ñu dogal ko quoi. waaw. mais samedi nu ngeen koy waajee ak nu ngeen di yóbboo Liss. waaw comme ni ko doon waajee rek teel a dem lamb instant yi 19 heures mu xaay ku nekk ñibbi waaw maanaam tey jii nii gars yi ñëw tëkkati teel a ñëw gaal ñu añ xam nga pour suba naan boisson xam nga loolu noonu dem stade bu demee stade man lu ma war a def mu koy def bu ma doon def benn mu koy def ñaar parce que mu rawoon dara fi lañ juddoo fi lañ yoroo fi lañ defee lépp bu ñu demee foofu noonu amaana tey su ma tëggee benn rab bi da ngay tëgg ñeent du xalaat waaw kon dafay neex waaw ngay tegal loolu dafay neex xam mais mbër bi fu mu toll si préparation bi ndax combat bi muy bëre combat bu rëy la yaakaar naa ne combat bu mel ni ci coow ak ci dayo mi ngi koy soog a am ci carrière am. mais mbër bi instant nii lu mu war a def yëpp def na ko ba pare. waaw te ñu ne lamb ji instant yi 4 jours 5 jours mu def kon instant xam nga jeex na. si kattanu yàlla incha allah bu demee man dinaa ambiance. xam nga dinaa ambiance mu neex kon mu gëm a gëwal Liss Ndiago rawal ma loolu te du ma tàngal. loolay binoso mais fekk kelem le comme atam ba arga dia bu ne leen la ren sa pipa rek ale men ko tuppal almaa bi di ma coppatal alpha yaay di ko coppatal wala musulmaan di ko coppatal Ndiago di ko coppatal Macoumba lii lan la ñun si digg ñanga tag bi nag soo fi wër ñun ya sutiya mir ke satiya mo dunia mir ke fe satiya mo duni ka personne dudu ke akuke mais Macoumba Ada Fass dañ koo gis mu wax ju rëy mooy ci digganteem ak Liss Ndiago boo ko Liss Ndiago daanee day xaru kon am na fu ko combat bi toll. kala Ada Fass waaw loolu moom problème am moom moo taxaw wax ni Ada Fass ñun ni Liss Ndiago bu ñu ko daanee day xaru mu taxaw wax ni Lac Rose papaam la tamit xam moom ba léegi mooy wax te ñu si papaam lañ jóge ale ñuy bëre moom mu ne moom bu ñu ko daanee day xaru moo tax day dégg loolu nee na moom bu ñu ko daanee day xaru moom asaat bi ñëw ne indaal ay pion rek teg na am ngor indaale ay pion pour lan na am ngor nit ki looy wax mais pion yi bu koy indaale pour lan moo tax mu koy indaale doo dee gënee naa la rek sa pipa naxante baaxul man Baye Fall la Cheikh Ibra rek laay dund waaw man tout temps gii rek ñoo ma yéem fis booy yi nii rek ma jaaxal booy yi booy ndaw yi rek damay téye si mbedd taxawloo moom waxtaan ak ñoom parce que ñun fii nii Diamaguène fii nii muy Liss muy Laurent muy Siteu ñun ñoo duñu bës yaa ngi gis fii nii bës ay ree lañ ma def man bu ma demoon ba Europe laa rax ñëwaat loolu ay ree la ma def parce que ñun fi lañ juddoo fi lañ yoroo mais dama ne incha allah le 19 lu fay neex ñoo ko fay def maanaam Ada Fass moom buy ñëw bu jógee town di ñëw na indaale ay pion mu am ngor parce que nit da ngay am ngor quoi les pions yi muy indaale pour lan la parce que moo taxaw àdduna di ko déglu mu ne Liss Ndiago bu ko daana da ngay xaru quoi kon ne da ngaa bëgg wax ne le 19 Liss Ndiago day ñëw daan Ada Fass facilement bu xeexee day daanu bu bëree day daanu combat bi mën nañ cee xaar dóor mu daan déggoo ma ne lépp day ñëw hey Macoumba doo dégg bassin bi fii la doon sangoo di génn di dem di utay mbaxus loolu bees tax du ma tànga mais li nga tëgg fii garaaw na de waaw man tëgg lu garaaw laay def saa bu Liss di bëri nga créé yow saa bu may tus damay dégg ngaan waaw koo koy jëwlu Liss waaw dama koy dégg waaw man dama parce que li ngay dégg yow doom géwél nga maanaam nee naa la nopp amul kubéer lépp lu siy dugg daa war a leer xool étoile polaire bokkut ak lampe solaire dëgg la waaw doo dégg lool nee naa la mbëggeel dafa for bu nduroog or ma dem seeti Ndiago or ànd ak moom ci kele d'or waaw ma dem seeti kele d'or mu jox ma ñaari or naan ma plus fort dafa fort waaw moom dafa fort waaw tey ma plus fort moo ëpp doole fort mais bàkku bees bi lan la lu bees tax déggoo ma la yaay booy si Ndiago or yaa ngi dégg xale yi ma ne lamb ju mu dem toj ko ba mu nooy kenn mënu si dara bu feccee amateur yi kontaan ma ne mu bëree lu muy bëree dañi bi Ndiago or gaani taas ma taas caki sa kenn teg may bala mbuum taas ma taas caki sa kenn teg gës kenn xam nga li amul taas mbataas dafa dégg ma wax dañu ñëw rek fecc ko mu dem waaw taas mbataas moom xam nga pour jël élan la rek waaw taas mbataas maanaam ñu nekk si côté yi la sax taas mbataas mais yow da nga dindi taas mbataas moom du def taas mbataas ñi talama ceex génn da waran génn jal génn da waran xëy génn jàmbra da waran xëy ñapax xisa waran gées mais li am na vitamine gées taas mbaat ki ndaj